yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy mujj gi yonent mooy yonent bu mujj ci yonent yi moom la yàlla mujjee yónni te yonent dootul ñëwaat tamit ginnaawam yàlla subhanahu wa taala di ñu xabaar ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekkul baayu kenn ci seeni góor yéen ci góor ñi moom juru ci kenn ndax doomam yu góor yëpp faatu nañ balaa ñuy majeur doomam yu góor yi kenn amu ci juróomi at doomam yu góor yi kenn amu ci juróomi at ñoom ñëpp faatu nañ yàlla nag daan ñu xabaar daan nañu muhammad day nekkul baayu kenn ci yéen du doomam xam leen loolu balaa ëllëg muy faatu kenn di ñëw naan man maay doomam man it yonent laa mu ne kenn ci yéen du doomam waaw kenn ci yéen góor ñi du doomam am nay doomi jigéen waaye ju góor yi ñëpp faatu nañ walakin rasulallah wa xaatama nabiyin mu daal ne wante moom daal yonent bi yàlla la yàllaa ko yónni moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëj na yonent gi yonent dootul amaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana allah bi kulli shay'in alima te yàlla moom dara ump ko xam na lépp te yàlla moo xabaare ne yonent dootul ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp koo xam ne fii woote na ak yonent moom dafay weddi aaya bi te ku weddi alquran kooku moom qad xaraja an daa'iratil islam kooku génn na ci islam képp ku woote ak yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi na aaya bi te ku weddi benn aaya wala benn xaraf ci alquranul karim kooku dootul nekk jullit kooku yëfar la fekkoon na fi ñuy àtte woo sharia la kooku moom ca tribunal ba lañ koy yóbbu imaam mu tuub ba imaam ñu ray ko kooku dootul mën a dundati ci kaw suuf si képp ku woote woo yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte kooku dafa weddi alquran naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne laa taqumu saatu xata talxaqa qabailu min ummati bil mushrikin wa xatta yacbudu al awthan wa innahu sa yakunu fi ummati 30 kadabun kulluhum yazcumu annahu nabiy wa ana xaatamu nabiyin la nabiya baadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nettaliwaat ci beneen hadis mu ni bis penc du ñëw mukk lu dul ne ay famille ay groupe ay giir ci sama xeet day ñoom dinañ dem ci bokkaalekat yi imma dinañ dem ci ñoom ci aqida wala dinañ dem fekki leen sax dëkk ak ñoom dundandoo ak ñoom bokk ak ñoom aqida bokk ak ñoom lépp wala ñu toog fañ toog bokk ak ñoom aqida bokk ak ñoom gëm-gëm bokk ak ñoom lépp loo xam ne dañ ko gëm daal di murtad génn ci islam wala yaazu billah mu ne naka noonu tamit dinañ dem ba sama xeet di jaamu ay xiram yonent bi sallallahu mooy xabaare lii de dinañ dem ba sama xeet di jaamu ay xiram nga am ci ñoo xam ne dañuy jaamu ay xiram loolu yëpp xabaare na ko wa kadhalika ñun gis nañ ko tey ak suñuy bët ñoo xam ne dañuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñuy jaamu ku dul yàlla di jël àqu yàlla di ko jox ku dul yàlla loolu tey ñu ngi koy gis fu nekk suba ak ngoon guddi ak bëccëg te loolu xabaare woon na ko alayhi salatu wassalaam mu ne waaye li am ba am day dina nekk ci sama xeet tamit fanweer ay ñoo xam ne ay fenkat lañ fanweeri fenkat dinañ nekk ci sama xeet mu ne fanweeri fenkat dinañ ñëw sama ginnaaw kenn ku nekk ci ñoom danaan moom sax yàllaa ko yónni yonant la fanweeri fenkat dinañ ñëw sama ginnaaw te kenn ku nekk ci fenkat yooyu danaan man yàllaa ma yónni lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaari woon na ko boobaak léegi mat na junniy at ak nangami téeméer ak lu topp junniy at ak lu jege ñeenti téeméer ak lu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaari woon na lii ne lu mat fanweer dinañ ñëw sama ginnaaw fanweeri fenkat sax la wax ay fenkat la leen tudde mu ne ñooñu ñëpp dañuy fen fanweeri fenkat dinañ ñëw sama ginnaaw kenn ku nekk ci ñoom danaan moom yonent la moom yàllaa ko yónni comme ni mu yónnee woon yonent bi sallam yàllaa ko yónni te jàng nañ sànq aaya bi maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin loolu jàng nañ ko léegi aaya bu leer naññi koo xam ne soriwul ci alquran sax di lu bëree bëri dina ko jàng ndax nekkul ci saare kawe yaa kawe mu leer naññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit leeralaat ne dina am nag ñoo xam ne dina ñëw sama ginnaaw ne ñoom it ay yonent lañ yàlla moo leen yónni waaye ñoom ñooñu ñëpp ay fenkat lañ loolu xabaar na ko saxaaba yi balaay loolu di am mu ne man mii day maa tëj yonent gi te yonent dootul am sama ginnaaw lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xabaare mu ne man maa tëj yonent gi man Muhammad sallallahu alayhi wasallam te yonent dootul am sama ginnaaw képp ku ko woote war sama ginnaaw fen loo leen ko képp ku woote waat na yonent la sama ginnaaw man Muhammad sallallahu alayhi wasallam
fenloo leen ko ndaxte man maa tëj yonent gi wa ana xaatamun nabiyyin laa nabiyya ba'di man damaa tëj yonent gi te yonent du ñëwaat sama ginnaaw hadis boobu mi ngi ci sahih imam Tirmidhi wa sahahu al-allamatu al-albani rahimahumullah min hadisi Thawbana radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ba léegi ci hadis boo xam ne ma ngi ko wax ci jamono yamuy dem di xaraji Tabuk ghazwatu Tabuk ba nga xamee ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bëggoon naa dem ca xare ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy toogloo wala ñenn ñi ne dafa feebaroon dafa tawatoon yonent bi sallallahu ne ko toogal Ali tamit xaw a am lu ko métti ndax dafa bëgg a dem jihaadi dooleel islam bu ànd ak ñi nga xam ne dañuy jihaadi bëggut a toog ci jigéen ñi ak xale ya mu ne ko ndax man damay toog ci jigéen ñi xale yi fii rek ñëpp dem xeexi man du ma dem xeexi fi sabilillah yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ne yow xanaa doo gërëm nga nekk ci man comme na Haarun nekkee woon ci Muusa waaw nga am manzila bi nga xam ne moom la Haarun amoon ci yonte Yàlla Muusa ak Haarun ñun ñëpp dégg nañ seen i mbir waaw yonent bi sallam daal di wax loolu Ali ibn Abi Talib waaye lu mu ko wax anta minni bi manzilati Haaruna min Muusa illa annahu la nabiyya ba'di mu ne ko yow kat soo nangoo ma bàyyi la fii nga toog fii ndaxte xam wéroo nangam waaye da ngay mel ci man comme ni nga xam ne noonu la Haarun meroon ci yonte Yàlla Muusa su yemoon foofu rek ku nekk mën naa ñëw ci ginnaaw daal ne kon Ali yonent la ndaxte Haarun yonent la woon yonent bi sallam daal di xam loolu nag daal di wax bu motale hadith daal ne illa annahu la nabiyya ba'di lu dul ne nag yonent gi moom du ci bokk moom parce que man yonent du amaat sama ginnaaw ba muy wax ak Ali bu yemoon ci hadith bu foofu rek tey ñu bëri ñuy woote woo yonent dinañ ne ba mu waxee Ali loola kat foofu la yem waxu ca dara waaye daf ne illa annahu lu dul ne nag yonent dootul ñëwaat sama ginnaaw loolu moom bokku ci ñi nga mel noonu daal ndax lan wuutu gi ma wuutu ndax Haarun wuutu woon na Muusa ba nga xamee ne yonent Yàlla Muusa yàlla woo na ko pour mu dem Tuur ca doj boobee ñuy wax Tuur dafay jël ki nga xam ne mooy mbokkam daal di koy wuutal foofu muy Haarun alayhi salaam wante Haarun moom yàlla moo ko def mu nekk yonent moom ci ñaanu yonent Yàlla Muusa léegi yonent Yàlla Muusa daal ne ko wuutu ma ci nit ñi léegi man maa ngi dem ca Tuur yàlla moo ko woo woon foofu mu daal di fay dem mu ne ko man it maa ngi ñi di dem Tabuk waaye yow tamit wuutuma ci sama njaboot wuutul fii comme ni nga xam ne si noonu la Haaruna wuute woon Muusa waaye Haaruna nag yonent la woon waaye yow nag doo yonent ndaxte illa annahu la nabiyya ba'di man yonent du ñëwaat sama ginnaaw lii nekk ay mbir yoo xam ne lu leer naññ la xadis boobu imam Muslim moo ko nettali jële ko ci Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu ñu bëree bëri nag woote nañ ak yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ci jëkk mooy Musaylimatul Kazzab kenn du ko tudd lu dul di nga ci yokk lii di kazzab mooy fenkat Musaylima la tuddoon Musaylima kese mooy turam waaye depuis boobu ba léegi ba mu wootee yonent ba léegi suñ ko tuddee dañ naan Musaylima fenkat turam moom ñëpp xam nañ ne noonu la Musaylima fenkat noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee woon Musaylima fenkat ndax lan dafa woote ni moom yonent la te Musaylima moom mbokk jullit yi da doon seede ni amul kenn ku ñu jaam ci dëgg ku dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni moom nangu woon na loolu nangu woon na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni te yàlla kese lañu war a jaam ci dëgg loolu yëpp nangu woon na ko waaye da caa yokk ni moom tamit yonent la comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk yonent waaw Jibril day ñëw ci moom comme ni muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne ko yow fenkat nga sax yow fenkat nga ndaxte man yonent duut ñëwaat sama ginnaaw man maa tëj yonent gi yonent amatul loolu alquran leeral na ko sunna leeral na ko naka ngay nekk yonent mujjantal ba moom Musaylima dañ koo rey mu nekk yéefar daal di murtad génn ci islam seede ba mu doon seede ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lu mu ko jëriñ kon shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah du jëriñ nit ki lu dul dafa saxal la nga xam ne loolu la shahadatu an la ilaha illallah muhammadan rasulullah di woote bu koy wax junni yoon ba faatuwaale ko sax te fekk mi ngi tàbbi ci loo xam ne si daf koy génne ci islam loolu du ko jëriñ dara xool leen ci Musaylima ba ni muy faatu yëguñu fenn foo xam ne moom nee na dutul jullit moom ab jullit la jàppee boppam waaye ci islam moom génn na ci islam yéefar la ñu ngi ko doon tuddee Musaylimatu fenkat bi Musaylima fenkat moo njëkk a woote yonent ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak keneen ku ñuy wax al aswad al anasi aw al ansi moom tamit woote woon nag yonent ñu fenloo ko moom it képp woote jamono yooyu yonent dañuy xeex ak yow jamono yii la nit di woote yonent toog nekk ci affaire nekk ci jàmm romb di dem ak dikk def lépp waaye jamono boobu moom ku ko woote moom yow moom déclaré nga islam guerre loolu yëpp mi ngi amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak keneen ku ñuy wax Muxtaar ibnu Abi Ubayd al-Thaqafi moom ci jamono yi taabi'una yi la woote woon ak yonent moom tamit ñooñu ñëpp dañoo xeex ak ñoom wa ma zaala al-kazzaabuuna yadda'uuna an-nubuwwata ila yawmina haadha naka noonu fenkat yooyu dañu di woote woo ak yonent ba suñu waxtu tey jii ba bis ni ki tey ba bis ni ki tey woote woo kat ni ñoom ay yonent lañ ba tey ñi ngi fi ba tey ñi ngi fi foo dem ci dëkk yi ba ci suñ dëkk yeneen dëkk yëpp foo dem ñoo nga fa ne ñoom ay yonent lañ
suñ dëkk bi ñaata nit ñoo fi woote woo ay yonent lañ jigéen sax woote woon na fii yonent la jigéen sax woote woon na fii Sénégal ne moom yonent la li fi woote woo ci ay góor ay yonent moom kenn xamut nu mu toll depuis loo xam mat na téeméeri at ak tey ñu ngi fi woote woon ay yonent lañ yoo xam ne ëpp na téeméeri at sax la ñëw ëpp na téeméeri at fii ci Sénégal ba léegi si ba tey jii ñuy waxee ay nit ñi ngi wax ne ñoom yonent lañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag weddi na ñooñu nee na ñooñu ay fenkat lañ loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn waxu ko ci nit ñi yonent bi sallallahu moo ne ku woote wu yonent sama ginnaaw kooku fenkat la beneen ba kooku nekkatul jullit génn na ci islam bokk na ci mabbu islaamu nit ki mu ne moom yonent la comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku ne mënatul a nekkati loolu mënatul nekkati ñooñu nga xam ne ñoom ñoo woote woo yonent ñooñu képp ku woote woo yonent ak ku ko dëggal même ki nga xam ne woote wut yonent moom waaye nangu na ne ah diw koy comme wax na ne yonent rek nañ ko nangul kooku tamit yéefar la waaw comme tey rek diw am ku ne yàlla amut nga ne ah comme nee na yàlla amut rek nañ ko nangu ne yàlla amut yow mel ne nangu ne yàlla am na yow waaye moom nangu na ne yàlla amut nga dëggal ko ci li mu wax nga ne nañ ko bàyyi noonu yow tamit mi nangu ne yàlla am na yaag moom yéen a yëpp ay yéefar ngeen di nekk naka noonu yonent gi ku nangu ne keneen mën naa nekk yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam say boo nga bàyyi sa julli ak sa woor yeeg sa azaka yeeg sa aj Makka xam ne da ngay sonn kese waaye loolu moom boo ci faatoo coono dong la lay jural waaye safara nag ngay mujj yàlla ci yàlla mu tax yonent amatul ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu sax kenn warul woon taxaw di ci wax ndax aaya bu leen naññ moo ñëw setal ko hadis yu set wecc ci ñëw setal ko naka la jullit mën a ñëwaate taxaw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom yonent la ànd ak loolu yëpp dëkk yi moom léegi lu nekk la nit di woote nekk sa jàmm nekk sa salaam waaye bu fekkoon ne shariatu islamiyya al kitab wa sunna mooy atte nit ñi loolu kenn du ko dégg nit di ko wax xanaa nga koy wax laqatu sa biir néeg yow képp waaye doo ko biral mukk ndaxte buñ la ci jàppee moom yow pare nga yow jeexal nga waaw jeexal nga kon yonent amul ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man idda'a an-nubuwwata ba'dahu fa huwa kaadibun kaafirun murtaddun an al-islam qaalahu al-allaamatu ibnu Usaymin rahimahullah képp koo xam ne woote woon na yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku day moom benn fenkat la ñaareel ba yéefar la ñetteel ba murtad na génn na ci diine islam nekkatul jullit waaw kooku nekkatul jullit te loolu nag aymatul arbaa yeeg aymatul islam yëpp dëppoo nañ ne ku woote yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku yéefar la léegi génn na ci islam Malik Shafi'i Ahmad Abu Hanifa ak njiiti l'islam yëpp dépp ci saxaaba ya ba tey jii ñoom ñëpp dëppoo nañ ni képp ku woote yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yow fenkat nga beneen ba yéefar nga beneen ba yow summeeku nga ci islam même booy jullit di woor di azaka di aj Makka di def lépp yow nekkatoo ab jullit kon nag mbokk jullit nañ moytandiku loolu bu baax waaye nañ moytandiku dëggal ku koy wax nit ki mën na cee bañ a bokk mën na kaa bañ a woote wala mu bañ a bokk ci kuréel yu mel noonu waaye mu dëggal leen fekk moom mu leen dëggal génn na bu yàgg te yëgu ko nekkatul jullit ndaxte loolu alquran la weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la weddi te ñooñu nag yonent bi sallam nee na ay fenkat lañ beneen ba ñoom génn nañ ci islam nekkatuñ ay jullit seen atte ci islam mooy ñu tub rek wala ñu def seen baat bu fekkee ni islam moo leen di atte kon nag loolu lañ doon leeral wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa